waaye Faranse lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal Sénégal ñi génn gàddaay far dem ba faatu ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu saamu i cere fi soose yóbbu Gabang boole koog Baraama Siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo génne lam de julbeere yi ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro ñoo del roy nag almaami Abdou Boucar. mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV jëli siwaat naa di leen nuyu di leen ziara muy bokk yi nekk ci kippaango yi ak bokk yi nuy topp moo xam ci biir réew mi lañu nekk wala bitim réew bokk yi jañse ak ñi safoo chaîne bi yëpp fas yéene dellu ci ñaareelu pàcc bi muy deuxième épisode bi ci li ñu dooroon ak yéen te mooy xew-xew wala yëngu-yëngu yi amoon Kajoor ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk bi nga xamante ni dameel bi doon Birima Ngone Latiir saay na maanaam faatu na ñëwoon naa ak yéen ba bi ñu demee Ndar yëgal Faidherbe bu ni damel Birima Ngone Latiir saay na te fekk booba ma ngi doon xaar ay sëmb yu ñu seqoon mu doon ay dëlante ngir ligne télégraphique bi waroon a bàyyi ko Ndakaaru ba ñëw Ndar bi mu ko yëgee moom Faidherbe bu xawoon naa am ak jaaxle na mu doon tiit mooy ndax kii wuutu dameel dina wéel li dameel Birima dooroon ak moom ndax dameel Birima Ngone Latiir ñetti semb yooyu maanaam ñetti pos yu ñu waroon a defar ngir ligne télégraphique bi jaar fi bi loolu amee nag moom Faidherbe bu mu gis ni mbir mi daal jaxasoo na ca Kajoor tey dégg na ni la wax yi bëgg a wuutu dameel Birima Ngone Latiir bari nañu waaye ba loolu amee itam ñoom jàmburi Kajoor yi nga xamante ni ñooy fal dameel lan la waxee doon bari ku ne bëgg a wuutu dameel bëgg a falu ñoom ñi nga xamante ni ñooy fal dañoo mujj juboo ci ñetti la wax mooy li tubaab di wax candidat la wax ya bari woon nañu waaye dañoo mujj daal tànn ca ñett ñoo xamante ni gis nañu ni kenn ci ñoom moo war a wuutu dameel Birima Ngone Latiir ñett ñooñu ko ci njëkk mooy bàyyi dameel bi faatu
gi ma kodd Kumba Yande Fall moom mooy baayu Damel Birima Ngone Latiir moom ma kodd Kumba Yande Fall moomu doomi Damel Teeñ Birima Fatma Cubb la kon benn la wax a ngi noonu mu des ñaar ñaareel ba mooy kan ma joojo dëggeen Kodd Fall di doomi Calaw mu Samba Ndumbe Fall ñetteelu la wax ba di ca Yaasin Ngoone Dëggeen Fall di doomi Teeñ Amari Joor Borso Fall kon ñetti yoon yi ñoom lañu tànn ci la wax yi bëggoon a wuutu Damel ñoom ñetti la wax yooyu nag kenn ku ci nekk mën ngaa doon Damel ndax ci meen ak geño muy sa ndey ak sa baay ñoom ñëpp ay gërmi lañu kon kenn ku ci nekk ci ñoom sa juddu may na la nga mën a doon Damel mën ngaa falu ndax gërmi nga ñoom ñett ñooñu itam doon nañu ñett yi nga xamante ni bi la wax yi bare ñoom ñett ñi dañu gis ni kenn ku ci nekk mën naa doon Damel waaye nag ñoom ñett ñooñu amu ci kenn koo xamante ni bii rek li xew ci sunu wate yi léegi ñu naan premier tour mën ngaa tëb rek bàyyi fa ñaar ñi ci des ñu fal la Damel kon amul ci ñoom ñett kenn koo xamante ni bii mën naa ñëw rek ci wuur bu njëkk bi ñu daal di koy fal ndax jàmburi Kajoor yi nga xamante ni bu doon léegi dañ naan leen ay grand électeur falkat yu mag yi amu ci kenn koo xamante ni bii ci ñoom ñett mënoon ngaa am baati jàmburi Kajoor yooyu ba daal di falu waaye nag boo ñu dajalee jàmburi Kajoor yooyu nga xamante ni ñooy fal Damel dafa mel ni ñi ci ëppoon xawoon nañoo jeng maanaam am na la wax bu leen gënaloon bu ñu bëggoon mu falu muy ma koddu Kumba Yande Fall moom nga xamante ni bii gërmi la ab gellu war la moom nag néegum ndeyam meenam taxul woon ñu am doole Kajoor waaye nag fa mu bokk ak it am na ñu ko jàppale muy naari taraase yi nga xamante ni bii sore wu ñu woon ak waa Kajoor te naari taraase yooyee rakkam kuñ doon wax Maawo Kumba Yande Mberu yàgg na foofee ci naari taraase yo mel ni dafa doonoon ndawul Kajoor li ñuy wax ab ambassadeur waaye ci biir jàmbur yi Kajoor yooyu itam
am na ci ñoo xamante ni bii la wax bi nga xamante ni Gërmib Droobe la di maajooju diggéen koddu ñoom moom la seen xel jàppoon te maajooju diggéen koddu it dafa amoon njàppale sëriñ si nga xamante ni bii bëggoon nañu ak coppeeku te ñu xeex ak kenn ci lawax yi war a falu muy Makoddu ñu xeex ak sëriñu njàmbur si ci weeru décembre atum 1900 ak juróom fukk ak juróom ñeent xeex boobu nga xamante ni tubaab yi ñu ngi ko tuddee la révolte des marabouts du Njàmbur dañu faat ca sëriñ su baree bari tubaab yi nga ko tuddee fipp goo xamante ni sëriñu su Njàmbur si fipp woon nañu ko te ñu wax ni Samba Maram Xëy bi nga xamante ni damel bii saay di Birima Ngóone Latiir xeex bi nga xamante ni xeex na ko ak Amari Mbéri Taal Samba Maram Xëy daa mel ni dafa àndoon ak Amari Mbéri Taal bañ leen bomee moom mu dem Ndar wax nañu ni moom moo dugal sëriñ si ci xeex bi xamal leen ni leen da ngeen war a jóg dal ci kaw caddo yi ndax dañuy naanum ñollu dañuy jël alali jàmbur kon sëriñ si xeex nañu ak Makoddu booba doomam ji di damel Birima Ngóone Latiir mi ngi ci tawat ji waaye booba faatoogut sëriñ soosu nag ak seen ñooñ mere woon nañu Makoddu ba mel na ni ñoom ma jooju diggéen lañu bëggoon mu falu te ñooñu ki nga xamante ni bii mooy Silmaxa Jeng bokk na ci ñi nga xamante ni loolu la ñu defoon sëriñ si neexu ko la ñu defoon ñooñ lislaam muy Silmaxa Jeng nekkoon ca Jolof mu amit ñeneen ci jàmbur yi Kajoor yi muy ñiy fal ñu war a fal dameel am ci ñooñ ñetti la wax yi yëpp muy Makoddu di ma joojo kenn ci ñoom ñooñu jubuwu leen woon ngir ñu fal ko muy ci Yaasin Ngóone Dégéen Faal ak maa joojo Dégéen ak Makoddu am na ci grand électeur yooyu di jàmburi Kajoor yi ñoo xamante ni ñoom seenu jublu seenu tànneef
du kenn ci ñetti la wax yooyu. ñoom ki ñu tànnoon bëgg ñu fal ko moo doon Linguère Issa Tend Fall di Debbo Sukka mi nga xamante ni bii Linguèru Garmi Géej la di doomi ndey Linguère Ngoné Latyr mi nga xamante ni mooy waajuru Birima Ngoné Latyr mi saay te ñu war koo wuutu. kon ñu gis ni jafe-jafe ngay tàmbalee am mbir mi yombul ndax ñetti ñooñu nga xamante ni ñooy ñetti la wax yi ñu tànnoon jàmbur yi ñu jàmburi Kajoor yi indi nañu ñeenteelu la wax te mooy Issa Tend di Debbo Sukka. Debbo Sukka moom nga xamante ni moo yoroon kàddu jigéen ñëpp moo doon li tubaab di wax porte-parole jigéen ñi ci conseil royal bi maanaam nguurug Kajoor gi moom Issa Tend mi moo yoroon kàddu jigéen ñi. te it jamono yooyu néegub géej bi moo ci mag ndax magam ji mu bokkal ndey ak baay di Linguère Ngoné Latyr muy waajuru Damel bi faatu na ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom benn bi doomam Birima Ngoné Latyr faloo ba def ñaari at ci ndamel gi ci la waajuram wàcc ab liggéey. xeex boobu nga xamante ni moo doon xeexu Mbul tubaab bi di ko wax la bataille de Mbul te mu doxoon ci diggante doomam ji di Damel Birima Ngoné Latyr ak teeñ ci Yacine Ngoné Dégéen ñi nga xamante ni noonu bàyyee ma woon noonu ma koddoo woon gannaaw xeex boobu ci la Linguère Ngoné Latyr wàcc ab liggéey. moom la wax boobu di Debbo Sukka mel na ni xarekat yi ñu ñuy wooye ay militaire ak jaami géej gi ñoom ñëpp Issa Tend di Debbo Sukka moom la ñu àndal te jaami géej gi dañoo amoon baat ndax ñoo dar néegub géej boobu nga xamante ni la ko dale ca Lat Sukaabe ba dëgër yi daanaka ndameel gi ci ñoom la nekk. kon néegub géej boobu amoon na doole ci Kajoor ndax Lat Sukaabe
moo dooroon mooy damel bi moo njëkk doon damel ci néegu géej ba tax na ñu yore kaaraange gi ak ngànnaay yi xeexkat yi jéggaloon nañu néegub géej te ñoom ñëpp di sa tend di Demba Sukka moom la ñu àndal ngir bëgg mu falu. mbokk yi mel na ni li ñu joxoon ci waxtu jeex na kon liñ leen di jox dox daje rek ci ñetteelu pàcc bi di leen sant di leen gërëm di sàkku rek ngeen abonné ci seen chaîne bi di séddale vidéo yi te di ko bëgg muy di ko partagé di ko aimé di leen jox dox daje ci ñetteelu pàcc bi tey sàkku itam nag seeni njañse ba xam ndax lii nu door neex na leen wala déet ndax lu leen neex rek moom la ñuy wut. lii nag day xew-xew boo xamante ni xewoon na Kajoor dafay baax lool ngir ñu indi ko kon maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox dox daje ci ñetteelu pàcc. waaye français lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal ci Sénégal ñi génn gàddaay far dem ba faatu ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu saamu i cere bi soose yóbbu Gabang boole koog Baraama Siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo gene lam de julbeere yi ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro ñoo del roy nag almaami Abdu Bukar